benn place. Donc su ma toogee émission bon il faut que je les passe. Jackson maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar man bokkuma ci wax. ma la bëgg a may sama bàjjen sa amagul jikko. sa bàjjen comment elle est. Ndeye amagul jikko moom ak sama papa nag. moom ak sa papa. sa bàjjen moom ak jaaxal muus. moo ko mag de. non quel couple non bu loolu combat la de quel couple. sa bàjjen nu mu tudd. Bousso Ndiaye. Bousso Ndiaye. xanaa Bousso normalement war na am 64 ans. mag la de parfois fa muy liggéey sax day xam bu xamee ñu ne dafa soxla léegi yow Fama xool nga ba xool man daal maa ngi fa nekk pour cas social yi man. te ñun laajuñ la dara. ndax day xam ñu ne da jëkkër la soxla moo tax muy xam. léegi nag. sa baay jaaxal muus moom nag. sama papa kay ba pare mu may la ko mu amul problème. Fama j'avais tantôt très compris que mosoo ma bëgg. yow bëggoo ma. waaw sama bëjën di thé noir jël bu ñuul la. alkaati bi la mbëkkoon nu mu tudd. que. fu mu dëkk caaro yi. madame la policière sama xol sedd na ci yow. kii bi nga ma ko suqilee. yow dinaa la élevé au grade de sergent. oui c'est vrai. dootu ko dolli de. léegi yow yaa ko war a dolli ci man yow. mais man dama la yéene lu baax. lu may doyee magu jaaxal muus. yow kay ku mag sa baay kooku jeexal na. non jeexalu ak a jome. Bousso Ndiaye. ak a jome. bu leen jeexal suñu temps bi. waaw yow maa ngi lay ziar. maa ngi lay nuyu bu baax. di nuyu sama père. maa ngi ci jàmm bu baax a baax. di leen dalalaat bu baax ci seen émission bu mag bi wax ji yéen ami fidèle internet bépp Promédia TV di leen kontaane bu baax di leen wax nag tey la lundi. tey dara du yomb ginnaaw face à face su ama neex ak ki nga xamante ni moo di Talfa dinañ leen waxtaanal ci lépp. foofu laa mën a yem merci beaucoup c'est gentil alors sëñ Bour. dañu fas yéene def waaw vas-y. ça fait du bien. dafa am yàlla gudd fan. alors dañu fas yéene def débrief face to face bi amoon. démb mais avant loolu sëñ Bour dañuy wax ci benn information mu ndaw. donc daa mel ni am na rebondissement bi am par rapport ak histoire école de lutte bu ñu doon dégg la fois passée. donc ñu bàyyi la rek nga wax ci. et puis épisode ñaata xam nga école lutte déggool. chaque début saison. bi mooy tamit 3 benn épisode est-ce que du 3. non ëpp na 3. non ci lii bi laa wax rek ci saison bii nii. waaw parce que ñoom chaque saison. dinañu am problème bu mel nii. bon tey seetaan naa Père Bourkhane. ñu di ko nuyu baax lay waxtaan moom it di un très grand manager. boo déggee ni mu waxee tu sens que ni que am na lu muy fustigé li muy fustigé mooy jàpp na ni. dafa yor poulain am ba mu yegg si ba fii papaam bëgg ko nangu wax ji loolu rek lay tekki. mooy pour moom dafa yor Boy Niang ba yegg si bu fii. baayam déggool bëgg récupérer doomam. yow lan nga comprendre histoire. bon je pense bien que ni que xëy na bu ko Père de Gaulle bëggoon def na ko bu yàgg man sama xalaat naa. beneen bi même bu ko Père de Gaulle bëggoon. Boy Niang du ko nangu. waaye man je connais le boy quoi. joobewul noonu quoi. comprendre nga xëy na tey d'accord ku ci nekk boo sañoon tey sa doom nekk à ta portée. mais pour man Père Bourkhane ak Père de Gaulle ñoo yem ci Boy Niang. Père de Gaulle moo jur Boy Niang waaye Père Bourkhane aussi moo jur Boy Niang. ndax mook Boy Niang la woon ba mu nekk lu tuuti ba suñu jon yàlla yi tey li mu yéene ay doom moom la yéene Boy Niang ni mu jàppee woon ay doom loolu la jàppee Boy Niang. donc pour man jàpp ma ni que y a problème il s'agit de l'écurie de Gaulle. écurie ba nag je pense bien qu'il est très bien structuré. donc pour man bu ñu amee certains problèmes en interne nañ ko régler en interne. bu ñu régler mukk seeni problème par voie de presse. ci penc bi. waaw ci penc bi mooy li muy yàq dafay bëri. et puis bu demee ba yegg foofu kon jaratul la structuration. de l'école de lutte. parce que école ba dafa am nu mu tëddee. ci ay commission de discipline ay commission des charges ay nangam ku ci nekk da nga am benn rôle bu très bien défini. pour man le linge sale se lave en famille. tey si toutefois que Père Bourkhane se fustige de xëj na jàpp na li mu tuddee ay pression
wala xëy na dafa jàpp ne que dafa yor booy ba léegi tey ñu bëgg ko catu jàpp ne dañ ko weer ci penc mi jàpp na ni bu ko réglé par voie de presse suba Père de Gaulle génn suba Père Xëch génn maanaam après dañuy maanaam lépp dafay retourner autour du leader de l'école Lutte muy Boy Niang te Boy Niang bu sañoon du ànd ak Père Bourkhane ba fii mook Père de Gaulle ñoom benn problème loolu dafay nekk benn situation boo xam ne daf koy mettre mal à l'aise évidemment. mooy la situation est gênante pour dire vrai ah donc pour man nañu gën a waxtaanaat ñoom l'école Lutte de Gaulle entre les managers les lutteurs les nangam toujours y a des problèmes chaque début de saison y a des problèmes donc man dama leen a ñaan ñu régler seen problème mu maanaam école lutte boobu une bonne fois pour toutes parce que école de lutte bu commencé génne ay Zambala commencé génne ay ordinateur commencé génne ay champion yu toll noonu donc pour man war ngeen ko mën a structurer ci façon boo xamante ne que tey du lu ñuy régler après ci biti te wax dëgg yàlla nag mu ngi bëgg a ëpp te gëm naa ni ma déggee la déclaration de Père Bourkhane dans les heures à venir bu ñu teewul Père de Gaulle dina génn moom teewul ndax te boobaa après dafay def quoi ci kaw donc pour man ça c'est pas intéressant yàlla alors ñu jàll ci suñu face to face bu démb bi sëñ Bour donc comme ni ñu koy defee après chaque face to face balaa ñuy wax ci mbër yi donc seen appréciation yéen ñaar par rapport ak organisation bi ambiance bi de façon générale ba pare waaw bon démb ça y est xam nga toujours comme Albourakh ñun on a toujours l'habitude de travailler ensemble ñu fa nekkoon toute l'équipe on se connaît on se comprend muy Mamadou Mbaye muy Alaaj Sappali muy Bour muy Baye Ndiaye muy l'équipe de la 2STV mooy xam nañu ñun ñëpp naka la ñu liggéey donc côté ambiance xëy na Sidi Diop la ñu prévoiroon mais yàlla def mu am contretemps waaye ñaari gars yu dëkk Kaolack aale mbuub la xaw ma ak kan ko waa ñooñu muy àndal ñooñu tamit toj nañ fa ba mun a rajax wax dëgg yàlla mbooy ma jaaga ñëw fa en compagnie de Matar Diop su hôtel ñëw assuré wax dëgg yàlla leen a def gars yi baal fa baal bu neex wax dëgg yàlla am fa organisation bu neex mbëri ñëw bégee ñëpp ñëw bégee li ci gën a neex mooy que am na ci jàmm bu jeex na ci jàmm dara soo te c'était ça l'essentiel alors Fama noo dundee face to face bi démb organisation bi jaar na yoon ñu félicité Baye Ndiaye bu baax mbëri ñëw nañ def nañ li ñu war signature nañ face à face nañ comme ni ñu ko waree defee mais lii bi daal tension bi daal dafa manqué à part Fils de Balla ak Thiatou Yoff daal ñu ci des daal c'est un peu voilà dafa desee woon neex dafa manqué quoi parce que man jàppoon naa ni sax Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñun dañu war a def grand combat bi ci sama gis-gis quoi façon ci loolu donc pour yow daal dafa waroon gën a neex xaw ma ñu def grand combat ñoo waroon woon nekk pourtant man maa ngi jàpp benn instant sax na dafa am ñu ñëw tour poobar wis poobar ak yooyu noonu pourtant xawoon naa kii de coow li amoon na mais ci problème Thiatou Yoff ak waa ñoom kii bi wala da nga bëggoon mu gën a jax ka loolu mais ba Thiatou Yoff sànni fa ñu sànni fa waaw jël nañ fa mbaxane démb daal yow da nga namoon seytaane waaw loolu mais Fama man est-ce que ni même man démb nag nekkuma nag ça se voit démb dama fatigué quoi non j'étais très fatigué ba bi may dem face ba j'étais très fatigué mooy dem man ñëwuma quoi te waaw est-ce que jàppuñu la mystiquement non ñëwuma seulement jàppuñu ko mystiquement ñëwuma parce que non j'étais waaw mën na nekk tey la jàpp mystiquement pour nga noppi waaw peut-être li fi waajoon yëpp xam nga affaire bi léegi question yi ñu posé moom Fadam ci grand combat yi non man démb ñëwuma dañ ko jàpp yàlla xam yow bàyyi ama neex ak Talfa ñoom ñu nekk ci li leen neex waaw man démb xaw ma nday tëjal bunt bi man démb xaw ma dañ ma dóor misil moom la xaw ma dañ ma dompat xaw ma dañ ma Mbàkke waxal kii mu tëj kii wérul de waxal kii mu tëj bunt bi ngaa yi baal leen ma de ñëw a dem non dem moom sincèrement parlé pour dire vrai dem man xaw ma la dem moom dafa mel ni Fatma dañ maa dugal yow ci butéel yëngal la ba ne xor am na ku ma dendaloon muy yëngal rek est-ce que duñu doon yëngal sa diggante yàlla wallaahi benn xale bu góor dama dendoon moom muy yëngal man sax mi ni ma xool ko waaye duna fas mais yéen démb gis ngeen waaw démb kay da ngaa yar ba mu kii ba mu jaaxal ma kay non na ma nekkul ma ji fi ma toog ban nekkuma non
non mais ndekete dëgg la mystique am na de. démb je l'ai dit à Baye après bi ñibee nee naa ko Baye man tey j'ai pas compris man ñëwuma quoi. yee c'est pour démb